daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. talaata fukki fan ak ñaar si weeru septembre 2023 lii di une heure di benn waxtu jot na fële sa Kasnack ak Ndorong ak Bongare ay kat yu nekk sa Kaolack waxtu boobu moo jot fii si Makane bi TV. asalaamaaleykum dal leen ak jàmm si seen résumé d'actu. asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Kédougou dafa am ñuy liggéey ci ay mine am benn arrêté bu préfet ba jël arrangé wu leen ñu nekk di manifester loolu démb ñu jàkkaarloog force de l'ordre yi ñu rey ci ñaari nit par balle juróom-ñaari nit am ci ay gaañu yu garaaw 37 ñu jàpp leen ci préfet bi nag arrêté bi mu jëloon dakkal nañ ko tey dina am benn CRD waa forum civil nee nañ nañ ubbi ay enquêtes yu leer yu indépendant ngir xam ñi def ñaawteef yooyu. Abdoulaye Daouda Diallo daa mel ne li président bëggoon ci moom mujjut a antu fan la wanante di mujjee gëtam ñu xool 19 maires yi nekk Linguère 16 yi ànduñu ak Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba la ñu àndal. wallaay Mame Boye Diao tey lay wax lu leer benn tournoi la ñu organisé Foundiougne déjee ko Sonko interdire nañ tournoi ba Sénégal Algérie tey la stade Abdoulaye Wade benn maa dee ngi jéem a dox ci bopp Aliou Cissé bi. jaajëf Pape Cissé Fall jaajëf mbokk internet yi jaajëfal leen baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun wéy leen di abonné te ngeen di activé cloche bu waaye bu leen fàtte tamit di like vidéo yi ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di xibaar si tàggat yaram yi xibaar tàggat yaram tey benn ponk rek lay doon muy match Sénégal ak Algérie bi nga xamante ni war naa am tey muy match amical bu rëy boo xamante ni war naa am fi nga xamante ni moo di stade Abdoulaye Wade te Sénégal war a dalal kii di Algérie Sénégal nag mën nañ ne bu ñuy fubal nag match yu neex a neex lañ ci faral di gis waaye ñoom ñaar ñooñu nag def nañ li nga xamante moo di conférence de presse démb ñu ñëw si conférence de presse bu Sénégal bi rek Aliou Cissé bi muy jàkkaarloo taskatu xibaar yi nee nañ nag moom comme ni ñu koy faral di waxee jamono jëpp Aliou Cissé Jamel Belmadi ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ parfois ñu ne Aliou Cissé moo man Belmadi moo man Aliou Cissé waaye tey nag loolu yëpp confirmation bi tey dinañ si xam dara waaye si fàttali nag match yi 2019 yi nga xamante ñoom lañ mujjee football kii de Jamel Belmadi nag moo fa gagné Aliou Cissé ñaari yoon match de poule moo ko gagné 1-0 ñu dem ba final ba ñu gagné ko tamit 1-0 kii sa wet gi tamit mu ngi feggoon ak ki nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye ci conférence de presse bi Idrissa Gana Gueye moom nag ñëw na si ñi nga xamante ni ñoom lañu woo gan bees ci équipe boobu noonu moom nag nee na ñi fa ñëw bees am na solo lool ndax dinañ may doole li nga xamante ni mooy équipe bi te dina baax na tamit li nga xamante ni moo di seen carrière waaye nañu gën a tamit góorgóorlu ci seen club bi waaye équipe nationale tamit bu ñu ci ñëwee nañ si gën a góorgóorlu ndax ñu fas yéene fee continuer ñu woola benn yoon rek après ëllëg duñ la woowaat loolu yaakaar naa ne baaxut ci benn sueur kon mbokki tey loolu lañ leen andiloon ci tënkum xibaar ñu jaajëfal leer leen bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm incha allah.